votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Ngekokh TV nuyu nañ leen bu baax a baax tey ji nag ñu ngi fii ci seen émission yitte askan wi ndax yaakaar naa yitte askan wi li ko tax a jóg mooy que dinañ xool dugg ci mbedd yi xool Ngekokh parce que yaakaar nañ ne bu tawee Ngekokh kenn du mën a jaar ci mbedd yi comme lu ci mel nii boo xoolee tey ñu ngi fii ci quartier Diamaguène boo xoolee tey population bi jaaxle nañ amuñu fu ñu jaar donc xam naa rek dañuy daal di jël ay quelques interviews ñu daal di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo xew fii ci quartier Diamaguène ndax gis ne Ngekokh bu xasee ba taw rek inondation bi day bari doo mën a am fooy jaar ci mbedd yi acca dañuy def nag daal di woon mbokki Ngekokh TV les téléspectateurs yi nga xam ne yéenay seetaan Ngekokh TV acca ñu dem daal di xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi daal di tàll leen sunu micro salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm baax. naka suba si. mu ngi nii. waaw gis nañ ne fii nii maanaam bu xasee ba taw rek Ngekokh dootoo am fooy jaar lu ci mel ni lii lépp ay mbedd la nga xam ne oto war na fee mën a jaar nit war na fee mën a jaar mais da ngeen di xel di wiiri boo xoolee fii ba fële ci kanam a kanam ba côté Elton yëpp noonu la mel. yëpp noonu la mel moom du fi yow dëgg yàlla dafa doy waar moom doy na waar trop moom. léegi tey ban njaaxare ngeen am ci lii. wut ko ñu jàppale rek incha allah. ñu jàpp gis nañ ne sax biir kër gi boo xoolee day am ndox. dafa taa mais suñu biir kër bi dafa taa ndox mi bu ñëwee day dugg. léegi tey lan ngay wax ki nga xam ne moom moo jiite dëkk bi tey. mu jàppale ñu ci ndox mi mu jàppale ñu mu wutu oto yi ñu ko wane manqal wala ñu jël suuf andi ñu ko fi ñun defaral ñu ko moom lañ bëgg. mais gis nañ ne am na sax ki nga xam ne doon na maye li nga xam ne mooy graawaay kooku yegg seegu fi. wala li àggu fi. ak seegu fi tey gis nañ ne fii sëkkoon ngeen ko mais teewul ndox mi ba léegi. mu ngi ñëw. ndox maa ngi fi ba tey sëkk nañ ba sonn waaye ndox maa ngi fi ba tey. bu ngeen sëkkee rek day am ndox. day am ndox waaw day am ndox. voilà mu ngoog kon mbokki internet yi yéen a ko gisandoo donc Ngekokh ñu ngi fii ci quartier Diamaguène ci fi nga xam ne ñu gën ko xam ci kër Baye Ebo Sall gis nañ ne fii heure bu tawee rek maanaam même bu wisee sax ndox mi dafiy xel di taa donc ñaata at yàgg na lool ayca ba léegi rek dañuy demaat ci kanam tuuti daal di xoolaat fi nga xam ne mooy bërëb bi nga xam ne day xel di am ndox tout le temps ba léegi gis nañ ne Ngekokh bu tawee gis nga gaay sax ci biir ndox mi la ñuy jaar di liggéey donc mu nekk li nga xam ne lu doy waar la donc dañuy dem rek tàllal leen sunu micro ñu daal di wax li nga xam ne mooy njàkkare bi nga xam ne am na fii ci diwaanu campement Ngekokh kilifa gi ñu ngi lay ziar naka yi tey naka suba si. yàlla bu wér kay. Aïcha mën nañoo xam tur bi. man Laye Gueye laa tudd. waaw Laye Aïcha ñu ngi lay nuyu tey yaa ngi ci en direct Ngekokh TV tey ñu ñëw fekk la fii ngay liggéey ci li nga xam ne mooy ci biir ndox mi ndax gis nañ ne Ngekokh bu xasee ba taw rek dootoo am fooy jaar tey ñu ñëw gis la ci biir ndox mi yaa ngi ciy liggéey Laye nan ngay dundee jànkonte yu am yu metti nii. ah lii de duñ ci def dara lu di ko naqarlu rek lii moom xam nga ni moom ndax fii moom bu fi gars yi ñëw bu ñu fi mayeen sax lu mel ne ñetti camion rek ndox mi moom dina mën a jàll moom. mais gis nañ ne Ngekokh sax boo demee yenn koñ sax dañ fay jal suuf mais duñ ko tas donc day ñëw rek jalal ñu suuf foofu daal di dem te duñ ko tas. ah day gën a taxaw kay ndax moom luñ ci def moom dañ ko war a tas. léegi tey jii ñëw fekk la ngay liggéey ci biir ndox mi tey lan ngay wax ki nga xam ne moo jiitee Ngekokh. ah mu jàppale ñu rek xool lii nga xamante ne moom moo fi nekk mu jéem koo saafara rek. loolu daal la am lu may wax. tey loolu ngay wax ci monsieur le maire. waaw loolu laay wax si voilà donc mu ngoog tey ñu ñëw fekk fii Laye Gueye ci atelier am donc muy liggéey ci biir ndox mi mu nekk lu metti li nga xam ne bu xasee ba taw rek gars yi ci biir ndox mi la ñuy liggéey ñii ci biir ndox mi la ñuy jaar donc lépp ndax assainissement bi yaakaar naa nañ ne ñii nee nañ assainissement bi baaxul ñii nee nañ il fallait que maanaam maire war leen a mën a sotti li nga xam ne mooy graawaay ndax mu wàññi ndox mi. voilà ba léegi rek mbokk internet yi ñu ngi ci seen émission yitte askan wi ndax yaakaar naa lépp luy teel askan wi rek Ngekokh TV da ciy dox tey ji nag ñu ngi taxaw ak benn ouvrier donc ñu gën ko xam ci Babacar nuyu nañ la. waaw ngis ñoo ngi lay fay. voilà gis nañ ne Ngekokh bu tawee maanaam dootoo am fooy jaar dëkk bi yëpp ay taa. waaw ngis loolu moom mooy sunu feebar ñun mooy sunu feebar parce que saa su tawee dëkk bi boo xoolee fépp foo dem ci dëkk bi la nag amul benn mbedd boo xamante ne mun ngaa wàcc rek dox sérieusement non amul parce que dëkk bi man dama dem ba étudier naan bu fekkoon sax maanaam mairie bi nekkul ci dëkk bi maire bi dëkkul ci dëkk bi konoon sax moom mu tane mais yow nga xam ne maire bi fii la dëkk ba pare en même temps mairie bi fii la nekk ba pare dëkk bi mënoo fii gis lenn loo xamante ni maanaam mairie bi réagir na ko fi
wax dëgg yàlla loolu moom kenn mënu ko comprendre te Pape Diouf moom li mu waroon def mooy jàppale dëkk bi te dëkk bi neex naa liggéey ndax jeunesse bi fi nekk yaru nañ baax nañ tey moom pourquoi pas muy génn dem si ASC yi toog waxtaan ak ñoom mooy seen kilifa waxtaan ak ñoom bégal leen yaa ngi dégg bu leen wooyee ci setal ak sëkk dëkk beek yi ni mel bu boobaa day yomb liggéey bi day yomb maanaam liggéey bi pour muy gënoon a yomb si moom dafa war a maanaam ànd ak waa dëkk bi yëpp. waaw lépp ci waxtaan lay doon nag ndax xale yi da nga leen di fekk si li ñu bëgg nga waxtaan ak ñoom si li ñu bëgg woo leen ci defar dëkk bi pour ñu defar ko ndax Ngexoox même ASC yi fi nekk rek turu ASC yi rek maanaam boo jàppee turu ASC yi ay juboo ay déggoo ay jàmm gën yaa ngi dégg espérance loolu dafa la war ne la maanaam koñ bu si nekk rek am na loo fa mën a jël loo xamante ni ci luy développé dëkk bi la. waaw maanaam Ngexoox daal doon na dëkk boo xamante ni naqaruwul defar mais dañ ko defarul. dañ ko defarul dafa waroon a am canalisation dëkk bi ñu dressé mbedd yi mu tàlli nga xamante ni saa su ndox bi déparé rek day ñëw ci canal yi yóbbu ndox bi bu boobaa setal dëkk bi day yomb. mais bërëb bi ñu taxaw nii fii dafa doon am ndox yéen a ko sëkk wala. waaw bërëb bi dafa doonoon bërëb boo xamante ni ndox bi daf fi doon nekk dem ba nga xamante ni nawet mu ngi ñëwaat nga fekk fi poto bi waaw dara ñi def fi ay mbalit ay lépp. waaw yoon bi daanaka dafa fatoon loolu moo tax sax ñu am sañ-sañu nekk fi ci kaw yoon bi nii di fi liggéeyee parce que benn instant yoon la woon mais ndox bi moo ko yàqoon waaw léegi nag ñun def nañ fi lu mat ay 15 chargé wala lu ko ëpp sax. pour ngeen mën a taxaw liggéey fii ñu mën a taxaw fii nii liggéey. léegi tey lan ngay wax monsieur le maire sa dernier cadre li nga xam ne wala nga koy lancer appel. waaw monsieur le maire li ma koy lancer appel mooy que ne dëkk bii di Ngexoox dëkk bu neex a defar la dëkk boo xamante ni nit ñu baax nañ gëm nañ liggéey nangu nañ ko. kon pour mu àggali liggéeyam loolu jafewul na jéem a génn giseek waa dëkk bi waxtaan ak ñoom ci lii jëriñ dëkk bi ñu jéem cee taxaw jéem koo defar ndax lii dafa ñaaw dafa salte ba pare da ngay xalaat ñeneen ñuy jógee feneen di jaar ci biir dëkk bi waaw bu boobaa Ngexoox dafa nangam rek ngay dégg Ngexoox setul Ngexoox nangam waaw neexul ba neexul bu boobaa loolu neexul kenn waaw Ngexoox sunu dëkk la nañ ko defar waaw ñu mën koo jëriñoo mu mën ñoo jëriñ waaw loolu daal moom laa fi xam ne lu ñu waroon a def la inshallah même fii ngay gis nii sotti nañ fi suuf pour sëkk ñi ñëw jàpp ñu waaw service d'hygiène ñëw jàpp ñu fayloo ñu pour sëkkuñu te fii du mbedd te dëkk bi mbedd boo génn yaa ngi fekk ñu ngi fa def ay jali suuf waaw bari na mbedd boo génn amul mbedd boo xamee mun ngaa ñëw rek jaar sa oto dox sérieusement waaw non loolu moom émission spéciale lay doon li nga xam ne parce que gis nañ ne Ngexoox maanaam muy talibeeg xoolal sax talibeeg lépp ma stationnement beeg mbedd yi da ngay jaar wala jàdd doo mën a jàll donc loolu moom émission spéciale lay doon inshallah dinañ ci ñëw ñu waxtaan ci bu baax waaw dëkk bi dafa laaj programme carrément parce que Ngexoox dëkk bu ñu war a taaral la nag ba mu rafet ndax dëkk bu mën a rafet la nag oui merci beaucoup di kontaan ci yéen bu baax a baax di ziar sunu caméraman bu baax di ko wax ne ñu ngi koy bëggee bu baax a baax di wax ne li seen xel yëpp maanaam mënuñu ko génne ci benn jotaay yow dinañ ñëw inshallah ñu toog bu baax a baax ndax kàngaam la nag am na ñëw ñu toog ñun ñëpp inshallah waxtaan ko fii sax lay doon yow nañu fexe organiser rek ñu toog waxtaane ko inshallah lépp day baax aca jaajëf waa Ngexoox maa ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee bu baax di leen woo ci ñuy ñëw ñu fexe nu ñuy def ba setal sunu dëkk bi defaraat ko ba mu taaru inshallah waaw ba ku ñëw bëgg fee wàcc inshallah waaw di kontaan si ñëpp allez merci beaucoup Babs jaajëf mu ngoog seen émission yitte askan wi voilà donc seen émission yitte askan wi tey jii ñoo wàcc sur le terrain daal di xool li nga xam ne mooy inondation yi nga xam ne ñoo am ci diwaanu Ngexoox muy wàllu ndox mi nga xam ne day taa ci yoon yi doo mën a jàll voilà dañuy daal doxantuwaat tuuti rek daal di won li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi waaye tamit daal di taalal sunu micro askanu Ngexoox mbokki Ngexoox TV les téléspectateurs tey jii ñu ngi seen émission yitte askan wi nag yaakaar naa ne ci lépp luy teel askanu Ngexoox rek ci la ñuy dox Ngexoox TV dina ci ànd ak yéen tey jii nag ñu ngi fii ci quartier Walidane ndax gis ngeen bërëb bi nu mu mel gis ngeen mbedd mi mbedd mu mag la fii ba marché la jëm boo jaaree ni tamit mbedd mu mag la moo jógee taliba dugg ci biir koñ bi mais gis nañ ne chaque at fii du changé chaque at donc askan wi dañuy xuus ci biir ndox mi dem marché wala soit nga jógee war dem sa kër xuus ci biir ndox mi dem loolu nag mu nekk li nga xam ne lu doy waar la
situation bi nga xam ne autorité Ngekoox yi donc war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax war nañoo mën a dimbali koñ bi mu nekk situation bu doy waar même borom boutique bi sax léegi ñu ngi ko fekk mu ngi sëkk pour maanaam client bu ñëwee mën a dugg ci biir boutique bi xam naa rek dañuy daal di xool ñenn ci koñ bi daal di dékk leen taal leen suñu micro su ko defee ñu waxtaan ak mbokki internet yi waxtaan ak mbokki Ngekoox TV. voilà gis ngeen ci doon situation bu délicate la ndax xale yi ndox mu wóorul la parce que boo xam fu ndox di jógee ñëw fii xale yeeg lépp donc ci biir ndox mi la ñuy jaar mën a génn wala soit que ñuy foyoo ci biir ndox mi te ndox mi wóorul donc mën na leen jox yenn feebar yi donc ñu ngi ñaan autorité dëkk bi ñu taxaw ci bu baax a baax jàppale askanu Ngekoox jàppale waa koñ bi parce que lii nii du ren chaque at la heure bu tawee rek donc nii lay gën a mel te taw bi commencé gul bu gënee taw fii ba marché dootoo gis lépp ndox lay doon te fii rek nga mën a jaar dem marché sinon da ngay wiiri bu metti pelam sax moo nekk nii mu daal di sëkk ba dugg ci boutique bi xam naa dañuy dugg ci boutique bi daal di koy tàllal sunu micro. salaamaaleykum kilifa gi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar naka yi tey naka suba si sama alhamdulilah voilà tey donc Ngekoox TV moo ñëw rek seen émission yitte askan wi tey jii ñëw fekk la ngay sëkk li nga xam ne mooy sa buntu boutique pour fu client yi mën a jaar mu nekk situation bi nga xam ne situation bu doy waar la situation bu délicat la donc gis nañ tamit xale yi bu xasee ba taw maanaam xale yi dañuy jaar ci biir ndox mi wóorut donc mën na am lu ne donc feebar bu ne mën na leen cee dal donc tey jii tamit nga xam ne boutique bi nga yaakaar da ngay daan sa doole ñëw fekk la ngay sëkk fii tey lan nga gis ci situation bi nu mel ni waaw dëgg la yéen koy yàllaa leen indi tey parce que lii yàgg na lii man def naa fi plus de 10 ans chaque année nii la ñuy dundee chaque année affaire bi day gën a metti quoi day gën a pire te yàlla ci tawagul bu baax voilà chaque année day gën a metti gis nga daanaka taw bi bëreegul mais gis nga ni mu mel affaire bi bu taw bi demee ba bëri day fees ba bitig bi fii day fees del fi ñu taxaw ni day fees del est-ce que bu taw bi est-ce que kër yi mu féete ginnaaw yëpp dañuy fees del tamit ndox est-ce que bu taw bi demee ba bëri yow di nga mën a jaayati fii non doo mën a jaay ndox mi day dugg ci biir boutique dugg ci biir bagage yeeg yëpp kay bagage yi nekk suuf yëpp day yàqu bu njëkk sax daan nañ indi ay moto pompe fii muy ñuy kii affaire ñuy wàññi ndox mi mais depuis daaw jéeg ba léegi gisuñu sax moto pompe depuis daaw jéeg ba léegi moto pompe amul waaw tey lan ngay interpeller monsieur le maire waaw pour ndimbal rek ak geesu koñ bi daal xam ne koñ bi dëkk bi la bokk te chaque année nii lay mel chaque année nii lay mel day gën a yokk sax ñu xool daal lu ñu mën a dimbale ñu indi moto pompe di ñu dimbali ndox mi di fi jóge parce que fii tam ay nit ñoo fi dëkk quoi waaw wala tamit ñu dimbali ñu bu mënee am canalisation boo xam ne su ñëwee bu ndox mi ñëwee day jàll am fu mu lu ko yóbbu ci àll bi voilà mu ndox mi bañ a toog fii daal waaw loolu daal lañ koy ñaan parce que bu fi ndox mi toogee da leen di sonal te naka ngeen di dundee ak yéen ñi nga xam ne yéen dëkk fii yoo yeeg yëpp moom koy insécurité bu garaaw ka parce que yaakaar naa ne dinañ xam ne mbott yaa ngi fii yoo yaa ngi fii wala xale yi dañuy sangu ci taw bi di leen mën a jural ay feebar waaw moom kay lépp loolu lépp danger yëpp a ngi fi kay danger yëpp parce que ndox mi fa muy jógee day sori côté ndoxu marché beeg ndoxu ci ginnaaw marché bi noonu yëpp fii lay teer fii lay ñëw waaw mooy ñëw dajaloo fi indaale mbalit yeeg yëpp feebar ak lépp loolu mën na fekki même bu dul ndox mi taataa ndox mi sax ay feebar mën na cee ànd waaw te xale yi ci ndox mi la ñuy nekk di kii kenn mën leen ko tere waaw kenn mën leen ko tere voilà tey ji nag mu ngi daal lañ doon ñaan daal waaw ñu dimbali ñu daal bu ndox mi ñëwee ñu dimbali ñu ci moto pompe wala li gën a kii daal mooy canalisation bu koy yóbbu waaw nga xam ne bu ñëwee rek jàll quoi voilà tey loolu lañ gën a ñaan daal merci beaucoup donc ñu ngi woon fii ci quartier Walidane donc seen émission yi li yitteel askan wi ndax nee naa Ngekoox TV rek day xëy suba ba ngoon ci li yitte askan wi lay dox voilà tey ji ñu ngi ci quartier Walidane gis ngeen ne fii nu mu mel doy na waar donc lii ay at donc kon monsieur le maire donc moo di ay voilà acca kon dañuy daal di defaat rek daal di dugg ci biir marché bi daal di xool li nga xam ne wala duggaat ci biir kër yi xool situation bi voilà ba léegi rek ñu ngi seen émission yitte askan wi ñu ngi fii ci quartier Walidane kër gi moom ba gis ngeen ci kaw ndox mi sax lañ taxaw ndax xam naa ne bu du woon ak xeer yi moom maa ngi ci biir ndox mi voilà donc ñu ngi fii ci quartier Walidane ba léegi rek kër gi moom yaakaar naa ne fii ndox yàgg na fi Fallou Mbacké lañ ko fi fekk mu tamit mu nekk ku dëkk Ngekoox di doomu Ngekoox Fallou Mbacké ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay. tey ji yaa ngi ci émission yitte askan wi donc Ngekoox TV. waaw waa Ngekoox TV maa leen di nuyu di leen ziar di nuyu Grand Bara mon ami mon frère bon. voilà tey jii nag ñu ñëw fekk
jékki-jékki gis ne tawagul sax fii mel nii tey situation bu mel nii donc mu nekk situation bu grave. waaw mais gis nga de ay at lii la ñuy dund ay at lii la ñuy dund malheureusement parfois dañuy gis ay action di am chaque nawet mais fii daal dañ koy fàtte tout le temps te fii booy xool mu ngi ci digg dëkk bi chaque nawet bu tawee day raxas marché ba mu set tilim bi fa nekk yëpp mu ñëw sotti ñu ko ñun fii nii. kon fii la koy sotti day raxas marché ba mu set gis nga ndox mi nu mu mel. lu ne xaj na ci ay feebar ak ay lu ne mën na cee nekk. kon gis nañ ne xale yi ñu ngi jaar ci biir ndox mi. non ils sont obligés fii lañ mën a jaar fii lañ dëkk mënuñu aw feneen fu dul fii booy dem boutique da ngay obligé di yéeg fu ne ñii duñu génn bu nawet sànq ba may ñëw fii la damaa yëg ci kaw ba may ñëw ci kër gi damaa yëg ci kaw mënu maa jàll. effectivement bu xëccee taw même imam bi dootul dem jàkk yaa ngi ni à 200 mètres ak këram mais dootul mën a demati parce que mënul di xuus ci ndox mi tout le temps mag la kon nañu ci dimbali quoi franchement sonn nañ torop. tey lan ngay interpeller monsieur le maire. monsieur le maire mu xam ni ci dëkk bi lañ bokk en même temps ñu ngi ci digg dëkk bi jege marché bi nañu dimbali quoi nañu dimbali sonn nañ torop di yàgg na dafa durer de trop quoi franchement sonn nañ torop nañu ci dimbali. voilà merci beaucoup. allez merci beaucoup Fallou Mbacké Sène gis nañ ne nag fu mu toll nii sax yàlla jàngi wis ba léegi rek ñu ngi fii seen émission yitte askan wi ndax Ngekokh TV lu ci askan wi rek ci lay dox. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.